jërë ngeen jëf mbokk yi asalaamaaleykum biir réew mi ak bitim réew seen mbokk la Mamour Seye ci kaddu gi mbokk yi ma di leen nuyu di leen ziare bu baax a baax di leen jaajëfal itam bu baax ci ànd gi nga xam ni yéen a ngi koy ànd ak seen site internet bi leen di Ngué Tagga TV di sàkku ci yéen it ngeen gën fi abonné ngir ngeen di am lépp li fi bàyyi ko mbokk ñu desiwaat ci plateau bi am fi suñu ñaari gan am ci suñu ndajoor Serigne Mor Tandine Serigne càmmoñ Serigne Mor Talla Tandine ñuy njabootu Serigne Darou Ngagne Tandine jàmbaare l'islam jooju nga xam ni bokkoon na ci ñi toppoon Cheikh Issa Diène doon ko liggéeyal ba laq ay ngërëmam ñuy waajal bésam nag la 4 janvier la incha allah rabbi ñu fas yéene nag daal di waxtaanee bés boobu lay mbokk yi di sàkku jën ngeen ànd ko ak ñun. ma jëkk ci Serigne Mor Tandine ñu ngi rafetlu bu baax a baax teewaay bi di ci am mbégte mu yaatu ma bàyyi la nga présenté wu daal di nuyu mbokk yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu Serigne Mamour yi maa ngi lay nuyu di la ziar ci. Télé bi di Ngué TV Ngué Tagga TV maa ngi lay nuyu lu bëree bëri waaye nag di nuyu sunu xalifa Cheikh Mouhamadul Madiop Tandine mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Darou Ngagne Tandine di nuyu tamit ki nga xam ne moom lañ bokkal plateau bi ñu jàkkaarloo muy Serigne Talla Tandine ñu gën koo xam ci Mor Talla Tandine moom Serigne Ali Seye Tandine ibnu Serigne Cheikh Darou Ngagne Tandine ñoo ngi koy nuyu di ko ziar. di jaar tamit bu baax mboolem xalifa yi fi nekk yëpp ci Sénégal ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare di wax sëñ Mamour yi kon ñoo ngi lay xaar di wax ni ba ci kanam di wax ni nag bii mooy ñaareelu émission boo xam ni maa ngi koy ñoo ngi koy daje ci Ngué TV kon nag sëñ Mamour yi kon bisimilah. waaw jërëjëf sëñ Mor ci nuyoo bi comme ni nga ko waxee bii mooy ñaareel bi yoon ñu di la am file ci plateau bi mu nekk loo xam ne lu ñu rafetlu la ñu bàyyi Serigne Mor Talla Tandine mu nuyoo sëriñ bi bisimilah. asalaamaaleykum sëriñ Mamour ñu ngi lay nuyu di ziar waa Ngué TV Tagga di aman mbégte ak kontaante bu baax ci émission bi ñu dalal tey di wàccaayu bisub Cheikh Darou Ngagne Tandine ndongali Talla Tandine moom Serigne Ali Tandine moom Cheikh Darou Ngagne Tandine parce que yéen ànd ak suñu doom suñu xarit suñu soppe Serigne Mor Tandine ibnu Serigne Mbengue Tandine ibnu Cheikh Darou Ngagne Tandine ak suñu xarit suñu soppe Serigne Mamour Seye Ngué di amaan mbégte bu baax a baax di la teewlu rek fas yéen ànd ak yéen émission bi comme ni ngeen ko wax rek ba saa su ne lu ngeen ñu ciy laaj rek ñu xam ko ci ñu leeral leen ko ci diggante Serigne Ngagne ak bis bi ñu jëm daal ak Cheikh Issa. jërëjëf Serigne Mor Talla Tandine yow it nuyoo bi am na solo ñuy bég lool ci seen teewaay fii nag di wax mbokk yi rek li sabab jotaay bi mooy bés bi nga xam ñoo ngi koy waajal le 4 janvier di ci fàttali ko ñaanal jàmbaar l'islam ji di Serigne Darou Ngagne Tandine bokkoon ci ñi toppoon Cheikh Issa Diène doon ko liggéey ba laq ay ngërëmam di leen bàyyi loo xel nag ci image bi nga xam ne mi ngi daw ci écran bi mbokk yi bàyyi leen ci xel bu baax a baax laaj bi ma jëkkee ko ci Serigne Mor Talla Tandine bés bi fan lañ koy amale ak ki ñu koy amale Serigne Darou Ngagne Tandine itam nan nga nuy tënkale ki mu doonoon. dama bégte bu baax ci question bi nga laaj di bis bi ak borom bis bi ñoo ngi koy defee ci Ndande Fall le 4 janvier ci pencum Ndande Fall Darou Diène gis koy defal tam di Cheikh Darou Ngagne Tandine nekkoon jàmbaar yi maam Cheikh Issa Diène ak dundam lépp mu jox ko Cheikh Issa ba mu jeex tàkk. ñu koy def ci ndigalul xalifatul maam Cheikh Issa di Cheikh Abdou Latif Diène ak Serigne Madiop Tandine xalifa Cheikh Darou Ngagne Tandine ak njabootam di ci woo ñëpp nag incha allah. jërëjëf Serigne Mor Talla Tandine ci xamle gu am solo googu kon bés bi ci Ndande Fall lañ koy amale ki ñu koy amale itam bokkoon ci jàmbaare l'islam yi di Serigne Darou Ngagne Tandine Serigne Mor Tandine xam naa li ñuy doore lépp rek ab xamle lay doon ak woote. ki ñuy amalal bis bi di Serigne Darou Ngagne Tandine xam ni liggéey bi nga xam ne liggéey na ko ci lislaam tax na bu ñu ko wooteelee bés képp koo xam ne jullit nga foo mënti nekk rek war nga cee bàyyi xel bu baax a baax waaye sa teewaay itam daf ciy war soo ñu doon ñëwalaat ci taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci lislaam taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci yoonu murit naka nga ñu koy nattale Serigne Mor Tandine. jërëjëf Serigne Mamour yi say jërëjëf ci laaj bu am solo boobu waaw Cheikh Darou Ngagne Tandine buñ koy nattale ci doye bi mu amoon ci wàllu lislaam ndax ki dema dem ba ni bu lislaam doon am néeg koñ bi mu féete moom du rës kooku mooy Cheikh Darou Ngagne Tandine waaye Cheikh Darou Ngagne Tandine tamit nan xam li ko xamaleeg maam Cheikh Issa Diène moo doon wuti xam-xam
ndax ñoom danoo bokkoon ci giir goo xam ni giirug naar la waaye nag doon sàkku xam-xam moo ko booleeg maam Cheikh Issa Diène kon xam nga ni kooku moom te lislaam buñ koy wax xam-xam mooy jiitu ndax seen borom nee na xam leen ma doog may jaamu Cheikh Daaru Ngagne Tànne loolu la nekk woon ci lislaam waaye nag mu ubbi woon ay daara daan jàngale tamit waaye nag daan yar ak njabootam waajuram tamit loolu la fi nekk woon muy Serigne Sidi Mokhtar mi nga xam ne mooy waajuram loolu tamit la fi nekk woon Cheikh Daaru Ngagne Tànne nag juddoo Kajoor juddoo Kajoor Kajoor gi mu juddoo muy dëkk bu ñuy wax Ngaddantu waaye nag yaroo fu ñuy waxee Bitiw ba keroog muy gis maam Cheikh Issa Diène waaye nag xam-xama ko fa yóbbu woon mu daa def faaf daal di dem jébbalu ndax booba jébbalu day doog a xew rek booba yaatoogul kon daal loolu nañ xam ne bokk na ci lislaam yi Cheikh Daaru Ngagne Tànne ne yemale woon lislaam dara nag yemale woon lislaam dara comme ni ko maam Cheikh Issa Diène daan dunde tam la ko daan dunde muy boole sariya ju wér ak xaqiqa ju wér kon sëñ Mame Mor loolu lañ lay indil ci liggéeyub Cheikh Daaru Ngagne Tànne boobu di wax ni daal jàmbaar la joo xam ni bisam boobu di am ndànd la 4 janvier képp ku ca ñëw rek di nga jariñu maanaam àdduna ak alaxira ndeysaan jërëjëf Serigne Mor Tànne ne am na solo lool dama ciy dellusiwaat léegi tamit ak laaj ji nga may ma rek ma ñëw Serigne Mor Tànne ne bés bi bi ngeen ko dalee woote ak léegi ci ñaataat la toll. bis ko tàmbalee léegi xaw na léegi mu def ay at moom ndax ay romb na fanweeri at ci ndigalu Serigne Mbengue Tànne la su ko daan defee moo ko njëkkoon di woote bi mu fi jógee Serigne Ali Tànne ne di ñaari ba xalifa Cheikh Daaru Ngagne ñetti ba xalifa Cheikh Daaru Ngagne Tànne di ko wéel bi mu fi jógee ñu Serigne Madiop Tànne mi fi nekk di ko wéel ñu nekk ci ba fi mu toll nii ñu koy def ak bëccëg ndax daana nekk ak bëccëg la daan boole biñ demee ba Serigne Madiop toog nag ci la xam naa yërmandeem rek ak maanaam ñeewantal mbooloo mi ak ñëw gi muy ñëw rek ak sori bi ñu sori mu war a mu wàcc ko ba ci bëccëg gi ngir di bëgg ñu teel a yiweeku waaye bëccëg gi dina dem ba jul tàkkusaan ba noppi ñu doog a ñëwi mbooloo mi ndax lépp li naa def ci guddi nag dina ko def ci bëccëg gi. bés bi ci ni ngeen koy dundalee itam bëggoon nañ nga ñëwalaat ñu ci bu baax a baax. xëy day nekk ci njàngum alxuraan mi ak xasida yi ñii durus ñi yëkkati ba waxtu añ jot ñu jublu ci añ bu ñu jullee tisbaar ba noppi mbooloo mi ànd dugg ci baas bi ñu def waxtaan woo xamante si ñoo ngi koy def ci dunduk Cheikh Daaru Ngagne Tànne ak i jëfam ci kër maam Cheikh Issa ak maanaam xamalaat nit ñi kan mooy Cheikh Daaru Ngagne Tànne daal noonu daal las koy defee fi mu toll nii. jërëjëf Serigne Mor Tànne ne ci xamle gu am solo googu bi ngeen dalee amal bés bi ak léegi mi ngi toll ci fanweeri at ni ngeen koy dundalee itam mooy di njàng ba alxuraan xasida ak waxtaan mu nekk lu am solo dinaa ci ñëwaat léegi Serigne Mor Tànne ne yaa ngi koy wax léegi Serigne Daaru Ngagne Tànne ne xam-xam moo ko yóbboon ci kër Cheikh Issa mujjee géeju fa itam ci wàllu xam-xam waaye tamit ci wàllu liggéey mu ràññee ko ci lool doon koo xam ne làq na ngërëmu Cheikh Issa Diène tey boo ñuy tënkal itam liggéey bi nga xam ne liggéey na ko ci kër Cheikh Issa maanaam diggante ma Cheikh Issa ak mboolem ñi mu nekkaloon ci kër Cheikh Issa tamit naka nga ñuy tënkale liggéey boobu. Cheikh Daaru Ngagne Tànne ne liggéey bi nga xam ne moom la doon liggéey ci kër maam Cheikh Issa Diène ci ak rafetal ak maanaam doon ak taalibe waaye nag doon ki njëkk jébbalu ci maam Cheikh Issa Diène borom Diène ak Lagan waaye nag Cheikh Daaru Ngagne Tànne moomu tamit duñ ci jébbaloo am fa ay ngërëm yu baree bari ba nekkoon jëwriñ joo xam ne maanaam Cheikh Issa Diène wóolu woon na ko ci léppam moom sax amoon na doom joo xam ne joxoon na ko maam Cheikh Issa Diène mu yor ko mu boole ko ci waa këram te kooku mi ngi ko tudde woon soxna maam Cheikh Issa Diène muy waajuru Serigne Abdou Latif Diène mii fi nekk di soxna Caara nga xam ne moom lañ ko tudde woon mu yaroo ci kër ga ba mata dem kër ñu jox ko borom Diène loolu tamit amoon na ci diggante maam Cheikh Issa Diène ak Cheikh Daaru Ngagne Tànne ne waaye maam Cheikh Daaru Ngagne Tànne ne tamit xam ngeen ni mu nekke woon nag ñi nga xam ni ñoom la bokkaloon nag maam Cheikh Issa Diène muy seex yi nga xam ni tudde na doom Serigne Ali Sey waaye nag tudde na doom Serigne Ibrahima Mbeng ak Serigne Mor Touré ak Serigne Aliou Serigne Aliou Mbacke Goussaas nga xam ne tudde na ko doom waaye nag jëloon na ab taawam muy soxna Fatou joxoon ko ku ne wax Serigne Abdourahmane Diagne kon nga xam ne moom ak rafetal moom yaakaar naa ne ci moom la dañ dëppe maanaam ci moom la fekk baax
ndax fi mu toll képp koo xam ne rek bokk nga ci njenne wala nga bokk ci yoonu murit yaa ngi daan nga dégg ñaari naar akub rabbu Issa Lardar ñaari naar akub rabbu yooyu mooy sëriñ Daaru Ngañ Tànnine ak sëriñ Mor Touré ñooy ñaari naar yi waaye nag sëriñ Ibrahima Mbeng moom mooy ki nga xam ne moo nekkoon rabb bi ñoom ñett nag ñoo àndoon ñëw ci maam si Issa Diène am ay laaj yoo xam ne dañ ko doon laaj di ko laaj mbooleem koo xam ne rek yaa ngi dëkkoon ci tund woowu ci mboolem borom xam-xam yi nekk kenn mënu leen a tontu ci laaj yooyu bi ñëwee ci borom jenne laaj yan ko laaj mu daal di leen tontu ba waxaale leen leneen loo xam ne sax bokku ca laaja yoo xam ne njariñ la kon nag kooku mooy maam Cheikh Daaru Ngañ Tànnine mi ni màggal la 4 janvier kon daal xam naa ni ñu xaaraat beneen laaj rek bu ñëwee ñu tontu suñu kéemtalaay kàttan. kooku moo doon Serigne Daaru Ngañ Tànnine jërëjëf sëñ Mor noonu nga nu ci ñëwale am na solo ni nga xam ne rek noonu la nekkoon ci kër Cheikh Issa Diène takku liggéey ba nga xam ne Cheikh Issa Diène gërëm na ko ngërëm lu rëy loolu nga ñëwoon itam ci kóllëre gi mu am lante woon ak mboolem mag ñi mu nekkandooloon ci kër Cheikh Issa Diène danaa ci ñëwaat bu baax a baax ak yow Serigne Mor Talla Tànnine ma ñëwaat ci bés bi ba tey rek ci wàllug organisation beeg yooyu maanaam ndax dafa am ay daayira yoo xam ni ñoom bu bés bi weesoo ba kër bés bi ñëwaat seen yitte jëppit dafay daal di nekk ci lu taaral bés bi ndax gis nañu ni biñ ko daal amal ak léegi yàgg na comme ni nga ko waxee taat mu nekk yokkute lañ ci nemmeeku daayira ndax dafa am ay daayira bu fekkee am na daayira yan la ak yan woote itam ngay amal jëmal ko ci daayira yooyu. jërëjëf Mamour yi ñoo ngi lay ziaraat bu baax ci amal mbégte di amal kontaante bu baax a baax ci question bi waaw ni nga ko waxee rek. am na daayira yoo xamante ne si moom moo ko yore mu tudd fédération liggéeyal Cheikh Daaru Ngañ Tànnine daayira boobu nag kay njiit li mi ngi tudd Serigne Bassirou Tàndine ibnu Cheikh Latif Tàndine ibnu Cheikh Daaru Ngañ Tàndine moo ko jiite muy daayira boo xamante ne si ngir lu doxal kër Cheikh Daaru Ngañ Tànnine ak lu ko taaral ak lu ko jëmale ca kanam rek moo ko tax a jóg saa bu màggalee ba ci suba ga dañuy waajalaat déwén rek ndax day bis boo xamante ne si day bisu borom ngërëmul yàlla te itam bis boobu rek lan am ci bis boo xamante si moom lañ war a woote mu bisu Cheikh Daaru Ngañ Tànnine di ci woo ñëpp rek saa buñ fa jógee daal buñ xëyee ñoo ngi koy waajalaat ndax day loo xamante si saa su ne dañoo mënta ñaa moom la ñu am ba moo tax saa buñ màggalee ba ci suba ga ñoo ngi koy waajalaat di waajal déwén di ci soññ yeneen daayira yi nga xamante si yëpp ak njaboot la goo xamante si daa bokk ci Cheikh Daaru Ngañ Tànnine nekk yeneen i gox yoo xamante si dañ fa def seeni daayira yoo xamante si ngir jëm bisub Cheikh Daaru Ngañ Tànnine bi rek moo tax ñu sos ko kon ñoo xam ne daal maanaam saa su ne am na daayira yoo xamante si ñooy saytu liggéey bi rawat na daayira bu mel ni bii nekk Ndand Fall ca jëwriñ njëdi Serigne Mor Tàndine moom yi ak Serigne Massamba Tàndine nga xamante si daanaka rek lépp ci liggéey bi lépp ñoom ñoo ko yore ñoom ñi nekk Kajoor ndax ñenn ñi dañoo nekk Saloum yenn taalib yi dañoo nekk Saloum yenn yi nekk ci gox yu fasante daal moo tax waaye am nañ daayira yoo xamante si daal ñoo koy waajal at mu jot saa bu ñu ñëwee rek lépp luñ jàppoon das koy bàyyi ngir bis ba jàkk waaw moom loolu am na ci moom yaatu na ci lool mboolem foo dem ci réew mi ak ci monde bi rek daayira Cheikh Daaru Ngañ Tànnine nga fa yoo xamante si saa bu màggalee ba su bëgg rek di waajal digal moom saa foo ci dem rek ñoo nga foofu. jërëjëf Serigne Mor Talla Tànnine kon loolu mooy daara yi nga xam ne ñoo ngi ci biir réew mi ci ay gox yu fasantikoo ak bitim réew yi itam bés bi doon lu leen yitteel lool saa su nekk ñu ci waxtaan ak di ci sottante xalaat ngir yokkute man cee am ñu leen di ñaanal bu baax a baax suñu borom yokku leen ñoom ñëpp Serigne Mor Tànnine bëggoon naa nga ñëwoon ñu ci Serigne Cheikh Daaru Ngañ Tànnine ak ni nga xam ne la fonke woon liggéey ak jaamu yàlla nekkoon ci te doon ko digle ak doon ci soññee saa su nekk. jërëjëf sëriñ Mori ci laaj bu am solo boobu waaw Cheikh Daaru Ngañ Tànnine day moom ko fonkoon jaamu yàlla la waaye nag da ko daan booleeg liggéey te liggéey da koo fonkoon lool ba nga xam ne sax moom fu maam Cheikh Issa Diène amoon ay tool rek moom am na fa ay tool waaye nag fu maam Cheikh Issa Diène dëkkoon tamit ànd na ak moom dëkk ca wetam di ko bayal nga xam ne maanaam fonk gi mu fonk liggéey ak maanaam mën a joxe addiyam egg na ci bi ni liggéey jumaay jaareem ci nga xam ni maanaam daawul denc dara waaye nag daa jëloon njabootam gépp daal di koy yóbbu ci àll ba nga xam ni am na njabootam yu bari yoo xam ni
ci àll bi lañ juddoo maanaam juddoo woon sax ci dëkk bi kon nag loolu mooy fonk ab liggéey nga xam ni bari na ay dëkk yum goroon yoo xam ne yëpp ay tool la woon waaye nag mu dem léegi ba nekk ay dëkk muy lu demee ni juróom-benni dëkk yoo xam ne yu fasantikoo la nag yoo xam ni benn bu nekk boo ci jógee rek war a dem ca morom ja daanaka day mat ay fukki kilomètres wala ñaar fukki kilomètres nga doog cee war a egg wala fanweeri kilomètres ci diggante ngir bëgg tool yu yaatu moom daal ku bëggoon ab liggéey la waaye nag lépp tamit li ci ëppoon ci liggéeyam moo doon mbay te it yàlla mayoon na ko ci mbay lu baree bari moom daal mbay moom yàlla wutaloon na ko ci ab ay mbir maanaam ba nga xam ni musta mbay mu ndaw moom da daan mbay mu mag a mag ndax doo nga yëpp da leen daan yóbbu ca tool ya daaw ñoo daan toggal seen bopp jigéen sax daaw fa dem kon nag kooku mooy Cheikh Darou Ngagne Tane ci wàllu liggéey foo maam si Issa Diène daal amoon ay tool rek am na fa ay tool rawatina jamono yi nga xam ne ñoo ngi doon liggéey jumaay Njaaréem maanaam nga xam ne lépp lu mu liggéey ba mu yemb da ko daan yëkkati jox ko maam si Issa Diène noonu maanaam